واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق المخلوقات والصلاة والسلام على نبينا محمد السيد الذاكرين والذاكرات وعلى آله وأصحابه جامه الولايات والكرامات وكل من تبعهم إلى يوم لقاء ذي البريات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا سدد لساني نور جناني safi amaani wazid baraayi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu suñ borom dajalewaatee ci bis bu tedd bi ci weeru tedd wi ak ci waxtu tedd wi ñu dajewaat ak yéen di fàttalante tomb bi ñu baaxoo amal ci waxtu yu jot. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di dale suñu nuyoo ci kilifa ak barab bi di Cheikh Ahmadul Badawi ak mbooleem kilifa yi fi nekk ñëpp di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu gàddu ñu am ci lu kawe seen jot. tey nag tomb bi ñuy bëgg a fàttalante day jëm ci lu dëppook bis bi nga xam ne moom lañ nekk nii te mooy ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci bisu xasida bi te loolu mooy az-zikr maanaam tudd yàlla ak njariñ yi nga xam ne dana ko am ci nit ki ak yi mën a def ci société bi. te buñ ne zikar nag tudd yàlla day mel ni niñ koy déggee noonu rek maanaam mi gën naa yaatu loola ndax day mel ni niñ koy déggee ni am na wet guñ ko gën a boorale mu jëm fa te fekk na buñ xoolee dëgg loola day nekk ci biiram. ginnaaw bi ko suñ borom subhanahu wa taala diglee ñu wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira nga xam ne buñ seetloo daanaka saa bu koy digle rek day wax na ngeen ci def lu bari zikran kasira waaye bari googu bu doon benn mbir la nga bëgg koo baril man nga ci am joxat wala nga mujj ci taayal waaye tawfeex ji ñu amal mooy bunt bu yaatoo yaatu la maanaam xeet yu bare bari danga koy mën a def boole ko day dugg ci zikar. buñ ko bëggee taarif dañ naan mooy lépp loo xam ne rek day jegeel jaam bi boroomam moo xam lu muy wax la di ko tudd ci làmmiñam wala muy lu muy jëf ci ay cëram wala muy ay xalaat wala ay mbir yoo xam ne da koy def mu jagoo xolam xam ne lépp yooyu yëpp rek dañuy dugg ci buntub zikar. kon yooyee day mën a labal lu bare bare li ki mel ne jàng alquran ki nga xam ne mu ngi jàng alquran moom mu ngi zikar. ki nga xam ne mu ngi jàng xasida ni ki bis bi ni ko sëñ bi digle moom it day dugg ci buntu boobu. ni ki noonu it ki nga xam ne day def ay salaatu ala nabi wala mu ay tasbihaat di def ay istighfar wala yu mel noonu yu bare bari yooyu yëpp day dugg ci zikar. ba nga xam ne sax ki nga xam ne dafa toog di xalaat digganteem ak boroomam di tafkiir kooku it mbiram day dugg ci zikar nga xam ne yooyu yëpp jaam bi mën naa yendu suba ba ngoon bu mu ci def ba sonn dem ba ca des te teewul lépp day dugg ci ndigalu suñu borom loolu nga ko waxoon yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha zikran kasira nga xam ne muy mbir mu màgg te bari yool lool waaye nag di lu yomba def ndax buñ dee xool wutaluñ ko barab buñ koy tënk wala waxtu wuñ koy tënk wala foo xam ne dañ naan fii lañ koy jagoo ak fii lañ koy defee. ndax buñ demee ci alquran delluwaatee ci alquran da ngay dégg muy wax ni
alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ñi nga xam ne dañuy toog wala ñu taxaw wala bépp anam ngoo ko mën a defee ak waxtu woo ko mën a defee rek day dugg ci buntu boobu ciaba ji day àgg ci yow kon loolu di lu màgg màgg di lu am solo ci ab jullit rawatina nag ay murit nga xam ne noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu mu wax ni mu ne daa jékki-jékki rek ne sabaqal mufradun saxaaba yi xaw a jaaxle ndax baat bi xamuñ ñum ci jublu ñu laaj ko waxaalu ñu wax ne wamal mufraduna ya rasulallah mu ne leen azakirina allaha kasiran wa zakirat yonent bi mu waxee baat bi saxaaba yi xamuñ baat bi li ci yonent bi jublu ñu ne ko yonent bi kat ñooñ ñan la ba tax ñu jiitu nit ñi mu ne leen ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari ci aw góor akub jigéen kon noonu ñu ko waxee rek nga xam ne mbir yu bare bari da nga koy def mu dugg ci buntu boobu ci buntu tudd yàlla nga xam ne jagowut benn baat jagowut waxtu wala barab waaye mbir yu bare bari ci jaamu yàlla day mën a dugg ci buntu boobu kon nag muy lu yomb te suñu borom digal ñu baril ko di baril luñ koy def mu doon ab taxawaay bu war a am solo ci ab jullit rawatina ab murit moom moomu nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nga xam ne moom danaa wax ni muhammadun zikruhu wala moom mi nga xam da ko wutal maanaam zikr moom day am ay teggin yoo xam ne ci la ñuy jaare ndax mbir dañ ne boo bëggee mu am solo wala mu jaar na mu war a jaar day am jaaruwaay yoo xam ne moom lañ koy jaare nga xam ne teggin moom sëñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wutal na ko ay barab yoo xam ne ay bayit yoo xam ne da koo tënk ci niñ ko war a defee ki nga xam ne mooy taxawee zikar googu ak mu mën a doon mu am ay nu mu ko war a taxawee ak melokaan bu mu war a am boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay fekk bu tënk fa mu ne wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makaani taahiri mustaqbil al xiblati za tarabbuin aw mutawarrikan kaman salla fahi tayibu raxatin is la taxlu majalis zikri ida ma tajilu an ilmalaikati bi istimtaai wa muminil jinni ala al ijmaai lim jubloo wax ci bayit yooyu mooy ki nga xam ne day tudd suñ borom subhanahu wa taala day tudd yàlla war naa fexe ba moom mi nga xam ne moo koy tudd mu liñ naan mu présentable ndax dañ naan mbir bu la yitteelee saa boo ca nekkee rek kala ca fekk war naa xam ne yow mii li nga nekk yitteel ne la mooy ki nga xam ne da koy def mu amuk sell ci ci jëmmam toogin bu jekk tamit buy toogin la ca gën mooy mu jublu xibla ngir ñu xam ne lii am na ci yitte bàyyi xel bu baax a baax li muy def nga xam ne day mën a gën a teewlu boroomam subhaanahu wa taala ba njariñ ca nekk yëpp mu mën cee jariñu bu baax a baax ba tey dañu bëgg moom moomu waxtu waa nga xam ne ca lay def loola mu fexe ba di yaramam di xeeñ lu neex ndax dañ naan barab bu ñuy tuddee yàlla suñu borom subhaanahu wa taala malaayika yi duñ fa jóg dañ lay wër boole yi même ba ci jinne yu baax yi sax dañuy ñëw ca barab booba ndax ngir sàkku lu baax kon kooku nga xam ne day bëgg a jublu ci loola muy zikar ak nu mu ko mën a defee am na wàccaay yoo xam ne da cee war a taxawee ba ku ko fekk fi muy zikare xam ne kii li muy def ñor na ko ba nga xam ne moom it dana am xemmemteef ci roy ko ci loolu muy def ndax dañuy bëgg ab jullit lépp lu muy def rek mu am ca melokaan woo xam ne ku ko fa fekk am xemmemteef ci mbir mooma ba tax boo nekkutoon ca diine jooje sax moom na muy jaamoo boroomam dana la xemmem loo ba nga mën a dugg ca diine jooje kon zikar noonu la mel ci noonu lañ ko war a defaree noonu lañ ko war a taxawee bu ñu xoolee nag comme que dañoo bëggoon a tënk jeexital yi muy am ci doomu aadama bi ak yi muy am ci société bi dañ naan moom moo mën a régler lépp wala nit ki saa bu bëggee baax rek wala saa bu bëggee tege ci yoon rek na bari lu mu koy def ndax bu koy def
dana ko soppi loo xam ne moom du soppi du ko yëg ndax nee na ki nga xam ne mooy tudd yàlla lu bare bare da ngay gis day jege boromam ba dana dem ba lu mu ñaan boromam suñ borom defal ko suñ borom yi da koy gindi teg ko ci yoon wu jub ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne yàlla suñ borom moo ko wax ne ana hinda danni abdi bii wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi malain zakartuhu fi malain xayri minhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla suñu borom moo wax ne jaam bi man fu mu ma njort rek maa nga foofa toog di ko xaar saa bu ma tuddee it ma tudd ko bu ma tuddee ci boppam ma tudd ko ci boppam ci sama bopp bu ma tuddee ci am mbooloo it toog ci mbooloo tudd man it ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moom ma tudd te loolu ni ñu koy mën a firé mooy yàlla suñu borom jaam bi lu ko am nattu dal wala lu mu mooy suñu borom subhanahu wa taala ak lu mu métti ak lu mu bon lu mu ñaaw bu mu yaakaar ne suñu borom da koo sori waaye na yaakaar ne yàlla ngi ci wetam te saa bu ko jégaloo mu jégal ko loolu bu ko defee rek mën na caa jaare ca saasa gindi ko ca ngëlëm te loolu mu nekkoon ba noppi jaaree fa jub ba faaw moo tax nee na jaam bi na fexe ba saa bu ne rek muy xalaat ne maa ngi njort ci boppam ne maa ngi ci wetam loolu bu ko defee rek suñ borom dana ko taxaw ci yu bare bari ba tey bokk na ci zikar yi nga xam ne moom lay mën a dolli jaam bi mooy da koy def ak dal ci xolam ak ci léppam ndax boo demee alquran mooy wax ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub nga xam ne zikar boo koy def lu bari day dem ba nag sab xol day dal maanaam dara dootu la yëngal yu bare bari yi nga xam ne mooy jàquloo nit ñi di leen tiital yooyu mën nga cee mucc ndax loolu ngay taxawee bokk na ci muy def it jéggale ay bàkkaar ndax ki nga xam ne baril na ko toujours rek suñ borom mu ngi koy bàyyi xel di ko jéggal ay bàkkaaram ndax jéggali bàkkaar boo demee ba deseetoo ay bàkkaar loole def lu yomb da lay jafe ndax bàkkaar mooy diisal jaam bi ba nga xam ne li mu war a taxawee diggante ma boromam da ci tëlee ba tey bokk na ci yooye lii ñu naan lu mel ni ay tiit wala yu nga xam ne mooy dal doomu aadama bi ki nga xam ne day zikkar lu bare bare lu koy tiital du yomb mbir lu xew ba lu mu rëy ci kawam lépp da koy delloo boromam ndax boobu day fekk mu jege boromam ba nga xam ne lépp lu ñëw rek ak lu mu diis da koy delloo ci boromam su ko defee day woyof toll ci moom dootu ci amati benn ngaañ bokk na ci zikkar it ñi muy dimbalee jaam bi mooy da koy dàqal seytaane ndax seytaane mooy nattu doomu aadama bi ndax moo koy jege di ko def loolu mu war a def di ko wax loolu mu war a wax ba bu ëllëgee suñ borom mbugal ko ci loola waaye nit ki buy tudd yàlla seytaane da koy sori xam ne nee booy tudd yàlla rek boo xasee commencé rek seytaane day daw commencé di muslu ci yow nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu jëndi mu ne mislu alladina yadkuruna allaha walladina laa yadkuruna allaha mislu alxayi wal mayit ki nga xam ne day tudd yàlla di sikkar ak ki nga xam ne dañ ko du tudd yàlla seen différence mooy day mel ni kuy dund ak ku dee ñoonu lañ wutee kon lu mat a bari la ci jaam bi rawatina ci ab murit bokk na ci yooyu day yokk wërsëg nit ki saa bu xam ne yaa ngi tudd yàlla lu bare bari suñ borom mën na laa dimbali ba sa wërsëg di yokk wa man yushaqqiqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib ki nga xam ne day sikkar di tudd suñ borom subhanahu wa taala jafe-jafe yu am rek suñ borom doog koy saafaral dindi ko ca jafe yooyu ba noppi nee na ay xéewal dana ko dikke yoo xam ne foo xam ne du ko yaakaare nga xam ne mooy fajuk aajo ngay am loo am lu mu soxla lu mu rëy rëy bu ñëwee suñ borom fajal la ko ci saa si te doo ci sonn doo ci tàyyi bu ñu waxee ne bokk na ci yi nga xam ne nag moom lay def ci société ndax société mu ngi composé woo ci ay te mooy benn yi kon dalay leer ne lu defar benn yi mooy defar société bi maanaam nit ñi dundee kenn ku ne bu baaxee ñëpp baax waaye bu kenn ku ne doone ab safaan ñëpp yi doon ko ndax ñoom ci boppam ñooy
composé la nga xam ne mooy daw ci biir société nga xam ne loolu mu wax léegi ci zikar ni muy def ci julli gi da koy sellal xolam ba mu set wicc ci ay bàkkaar ak yu mel noonu loolu bu ko defee day tax mu am jikko ji rafet jikko yooyu nag ci lay mën a ànd ak doomu aadama yi jikko yooyu ci lay ànd ak doomu aadama yi àndi bu rafet ba nga xam ne du lorante du leen lor te day doomu aadama yi danañ mucc ci ay loram noonu it nay defee nit ñi dañuy bëggante ndax nit bu sa xol sellee ka nga jàkkaarloo xolam selle doo ko jàppal dara moom it du la jàppal dara bëggante googu dana tax ba avancement dara am ci société bi ndax kenn ku ne dana wóolonteeg moroomam ba mën koo defal lu ne nga xam ne jafe-jafe yi am yu bare bari xëy na mën nañ ne mën naa jóge ci côté boobu ndax nit ñi bu ngeen bokkee dara te wóolante wu leen bëggante wu leen loola jàmm mënu caa am waaye li ci jiitu bu ngeen bokkee dara bokk benn bëgg-bëgg yéen ngeen bëggante wóolante loola la ngeen am toujours day mën a yokk di mën a jëm kanam te du ngeen ci am yenn jafe-jafe bu ñu demee ci njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom comme niñ ko xamee rek suñu borom da ko tawfeexal ci bépp boor ba nga xam ne jaamu yàlla moom day wax ni xayru taamin lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki nee na li gën ci ab murid bi nga xam ne soobu na li gën ci moom mooy muy saxal di tudd suñu borom subhanahu wa taala di tudd yàlla nga xam ne lépp lu muy def ak lu mu mën a doon li gën ci moom mooy mu saxal di tudd suñu borom subhanahu wa taala te loolu bu ñu ko waxee bunt booba day yomb ba firi ndax niñ ko waxee woon ci bunt bi léegi tudd suñu borom subhanahu wa taala tabbiwut ci benn baat tabbiwut ci benn waxtu waaye deefu ko defee ci benn biir waaye lu yaatoo yaatu la booy jàng alxuraan booy liggéeyal kenn te fas yi ak jaamu yàlla ak loo mënti def yooyu yëpp day dugg ci bunt boobu kon mu doon bunt bu yaatoo yaatu bu mën a jëriñ ñëpp ba tey mu waxaa ne waxlam bi anna dhikra xuutul qalbi maanaam tudd suñu borom subhanahu wa taala mooy dundub xol te ab jullit li gën a am solo ci moom mooy ab xolam ndax ci la lépp yi dajale ndax Cheikh wax na ne alxalbu kal maliki fil ahdaa yi maanaam cër yi li ñuy jëf ak li ñuy def lépp ci xol ba lay bàyyi ko fu xol ba jéng jëm rek doomu aadama bi nit ay cëram loolu la ñuy jëf bu nekkee da ngay zikkar nag di tudd yàlla bu baax ba sa xol sell sa xol boobu sell nga ci lu baax rek la lay jëmale lu baax loolu mooy tax nag say cër dootuñ mën a dee def lu bon wala dootuñ mën a dee def loo xam ne suñu borom gërëmu ko toujours rek da ngay nekk ci loo xam ne ci lu suñu borom gërëm lay doon digalewaat na it murid yëpp ñu sax ci zikkar moomu jaaree ko ci téeram yàlla bu tedd bi mu ne kulli muridin bi yaluzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xatubtu mu ne bépp murid boo xam ne dafa aju ci man na saxal di jàng alquran te jàng alquran day dugg ci zikkar li ñu ko waxee léegi ndax dañ ne zikkar mooy lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def ngir jublu cee jégal boroomam lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def moo xam lu muy wax la lu muy jëf la wala lu muy xalaat ci xolam ngir jublu cee jégal boroomam day dugg ci zikkar kon Cheikhul Khadim mu ngi digal ñëpp ñu saxti jàng téereb alquran ak yu bare bare yoo xam ne wax na ko buñ demee ci am na xasida gum tëggee fadkuruni azkurkum Cheikhul Khadim tëggee noonu boo demee da ciy wax ne fikri wa xawli wa amali ila al baari zikran wa shukran bi iqbalin wa idbaari maanaam day wax ne sama xalaat samay wax samay jëf lépp dama ko jëmale ci suñu borom ci nan naa ko jëmale ci suñu borom mu ne ci di ko sant ak di ko tudd di tudd yàlla ak di ko sant samay mbir rek li aju ci man lépp dama ko joyal jëme ko suñu borom ngir lan di ko sant di ko tudd waxaan ne alhamdulillahi rabbil alamin ala fawzi bi idbaari tasbihin wa kubbaari zikri wa shukri lahu ma istu muntalixan min kulli cheyin yura xayban li kubbaari kulli lahu taiban min kulli mafsadatin wa huwa latifu bi atfalin wa kubbaari loolu lépp nga xam ne da nga ciy dégg ni moom amut liñ naan amut boor boo xam ne danaan da koo berallee amut boor boo xam ne da koo berallee waaye lépp da ko jël dëxañ ko ci tudd suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne wax na salaatu sitta bi mataxi sitta da daan jël weer juróom benn weer
def ko weer woo xam ne da koy tagg suñu borom subhaanahu da koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am juróom benn weer yoo xam ne da koy julli ci moom te ñaar yooyu bu ñu ko xoolee ñoom it dañuy duggaat ci buntu zikar ndax waxoon nañ zikar mooy lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def ngir jege boromam day dugg ci buntu zikar nga xam ne bàyyiwut dara ci mbooleem yi nga xam ne boole na ko ngir jaamu boromam subhaanahu wa taala daa jël lépp tabal ko ci buntu zikar waaye loolu ma ci wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax ni mooy wéttalam ci lépp tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wéttalikoo nga xam ne saa bu wéetee ñi nga xam ne doomu aadama yi moom lañ baaxoo bu ñu wéetee wut fi ñu wéttalikoo waaye moom li muy wéttalikoo mooy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd gi mu koy tudd it te mooy salaatu ala nabi yi muy def moo koy bégloo mooy li nga xam ne moo koy bégloo mooy leeral ab xolam it nga xam ne lépp li muy def da koy dajale ci biir benn buntu muy buntu zikkar nga xam ne mën nañu dundam gi wala lim def ci àdduna lépp da koo tabal ci benn buntu muy buntu zikkar nga xam ne buntu zikkar boobu moo dajale lim daan bind ci xasida yi lim daan tudd suñ borom subhaanahu wa taala ak yëpp nga xam ne nett lañ ni ci Irwaa Nadim ne bi muy doog a tàmbali yoonu murit laata muy dem ci géej gi lii ñuy wax zikkar nii moom moo ko daan dëbbel boppam moo ko daan taxawee léegi nag moo daan dajale mbooloo mi di dëbbe mbooloo mi di aw ci suuf ñuy fanaanoo tudd yàlla di fanaanoo jàng xasida nga xam ne noonu la leen ko daan diggalee wut ay kuréel yoo xam ne kuréel ñoo féetewoo njàng ma waxtu wu jot bu waxtu jàng jotee kuréel yooyu ñooy dem jàng nga xam ne nee nañ kër sëñ ba daawoo fa jege wala nga dugg fa te doo dégg baatub yàlla ñuy sikar laa ilaha illallah wala ngay dégg ñuy kuréel nga xam ne lépp rek da ko boole woon daxañ ko ci biir suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne amul wenn waxtu wu mu daan neenal ak wenn waxtu woo xam ne daana ci bàyyi tur yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ngir ndigal li mu ko digalee yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira ak li nga xam ne moom la sopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne léppam da ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme waxtu bi day bëgg a jeex xam naa dañuy gàttal foofu kii wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي